Aisha. Thank you.
hey, abduma ya kul bul jay sangor udara fuk kesebut lolay no man gorla dobi gorla mano pula dara fuk kesebut but man gorla dobi gorla mano pula dara fuk kesebut but man lima nyak lima am ken do ko xam ndax doy man awal fuk kesebut but man lima nyak lima am ken do ko xam ndax doy man awal fuk kesebut tay li ngeen rañé ah way sañu lañuy tay du yomou dé tay mom dañu ñëw pour bégal leen quoi ah acca bisimi la ñëw ah waccé li xaar touré xaar touré xaar touré xaar touré rek wa mi ngi bax kay lay cissé ah bon bay ñi immortaliser quoi mané ke sama mama ay jongama yaangi ni wa abdou ngi nonou wa assalamu alaykum wa alaykum salam abdou fay nañ la nako mo Baby, I'm man. The girl never
xamni munul dara avant give a fuck mel gat fajul dara takale orba ci 24 kara dañ len di baye param de ñom ñu dekké ay baby I just want to leave you alone you alone I just want to know you know definitely I don't want lie. Juma ji tay su fondo bu amé yalla ak mom la ndax té biñuy ut juma fi biñ fi nek li ut juma bu daf ñu jafé won trop mu ñu am juma bu fi amul won dara dañ dañ julli ci ay téngé jek fu nek ñi kéré wax joju dina ko agali sa kër ga parce que commission bi wër jakk yi and ak tra ñu ngi fi mais duma leen tuddi légui tra di dox ak xalitam ba won ko Seyd Moustapha Sall mu yobuñu fo mu tabaxal ñu jakk ji kon jakk ji bu amé ci yalla la ko téral démaré yalla ko yalla jappalé muy jul akal nak mok jabaram di def ci jakk ji lo xamné kën ta fuko ci koñ bi jabaram di def ci jakk ji lo xamné man ma yor jakk ji may bilal jakk ji amul kenn ku la taxaw ci kër gi koñ bi def lu ëpplu jabaré tara def ci jakk ji yalla yalla guddal fana jeuf jeuf ana papa ndaw ci may jabar ki ci kun xala bu jigen be ko mom momuloko tara momuko yaay momuko lolou bu weso jakk ji jounel fi joxe jounne bayil pambu way tian mom ñey kany ñana kany may rek ñoy wax tian gi nangam la ñu may mu tew ñu may mu ñaka tew ñu tuddu ko may du yak ci seyd bi dara tabarakallah yi dal mom moy wax liñ doon bëgg sanni bu ko defé sey bi yalla na yalla def ci barké yalla na ci yalla def barké sey yama sa barké liko jàmbalé ci seigne mam suñu adam ba légui yalla né bi bok ci ya ca gën yalla amna ko man nako yalla nako yalla def assalamu alaykum wa rahmatullah inni asaluka bi anni ashhadu annaka Allahu la ilaha illa anta al-ahad as-samad الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولي الحياة لما شبع الناس مينا عيسى تراوري تماني مبوج في فرات السيال سنة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في ندغل الواجرم إبراهيم تراوري في كانو سيدي اك تيان bu mat sek yalla yalla def barke ci ko bi hamd suwar wal ayat wal kalimat wa ruh al qur'an yati bi karamatiha wa bi asrariha wa bi aqal al biya'ika wa rusulika anta sadana dinana wa dunyana wa malana wa aswajana wa ahdana wa kull shay'in a'taytana hifzan sabil ladhi yahumuna wa yunasimuna fi kulli samanin wa makanin min al jatti allahumma yassir lana umurana wa ma ra'at al qulubina wa abdanina allahumma yassir lana umurana ma ra'at al qulubina wa abdanina allahumma yassir lana umurana ma ra'at al qulubina وعدنا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا كن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا وادمس على وجوه أهدائنا وادمس على وجوه أهدائنا وادمس على وجوه أهدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا إلا سبق الناس للحق الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Not to the west, get the little best. Yeah, my japa, japa chi janga. The good to sufe, holy nanko bole.
waccio sa and ben yon waliano nyana na lo waw ni bayinga fi ay bayinga fi bay baile tana ne gusey dulu ne erte du masane non yangi khol ci binu musufé nak binu ndawla ci la jakarlo yow di la wax deug yow sama manga way deug du soufé deug du ndaw deug amul morom bu jugge ci xolu boromam bes bi la ku nek di ñaan donte du lu ne nga bay nek bay bay mbok ye bay xarit edem fek kenen denk na la yalla yow de sama xol nga sori ci man lolu waye santal ba nga amé yaaju melni ki beccal nañu gudil nañu mom suñu yaay santal yalla ba nga amé bay bu melni ki yar nañu ci jom fulla ngor ak fayda soko yobbo am fa ndam yaay ne gu seydu lu ne te du ma sa ne nga te de njaxana te de ne gise mané muñ metti no lol waye lo fi muñ mujjé sa mama ke dek na lo lol Thank you.
Aja xuma dafa def valise aja kebe teral
photo bo xamantene waaw sama kala fal defna sama mag yi suñu xewle aw ma ko wax xam bi baña bax ndax su baxu dañ na amara fal yow nga ba fa la yaati ko xane ko day yow sama fek ma ñu sama kala te yaq ko len dara xaw na la sama kan ci ci ni barke dem ba ngay lox la ko do fa ko ci ci ko tere ñent juni lay may gulubi waaw ma da ngay demal la
Ah baby, fais-moi pleurer. Oh Nidja, oh God, I like it when you talk to me, Nidja. I like it when you scratch my back, baby. Ninga katango si makamalo kendo. I like it when you say. Lene da la mëna wax première fois bu ñu gisenté mom mo ñëk daal dama lé mu ngi ni du ko wéddi yeen nangum ngeen Aïcha mo ñëk daal wala Monsieur Modj mo ñëk daal kan mo nangul Monsieur Modj mo daanu yëkëti loxo sa loxo ci kaw ku nangul ni Aïcha mo daanu yëkëti sa loxo ci kaw légui yow ya ko ñëk xol wala mom mo la ñëk xol amul na la ma ko ñëk xol maga ñëgu xol na dama ko ramon jëli suñu premier rendez bu dama ko ramon jëli école donc maga ñëgu xol magé gistu gisuma déngé néna premier rendez bu mom mo ñëgu xol xalé bi daf ko gis ta xalé bi gisuko kon ça veut dire ko da non top xalé bi pas à pas ba non la démé non la démé légui yow bang ko gisé loko ñëk wax xam nga des fois physique c'est pas le plus important nit ki nu mel té ki en deux mots nit ku téy la ku discrète ku lujeenti wuy fu jamm wa tatu na lolu way am nga des fois mën nañ wax né sey dafa dafa metti parce que do xam nit ki tank dugulen ci bir mariage mais pour le moment ba mu may wax ak ndaw ni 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 c'est une femme exceptionnelle. Exceptionnel parce que des fois bo amé expérience da ngay tester jigen ci yu bari da lamay joxe ben anecdote rek ben jour lañ waxtan manako degguma lu bax mané sama écouteur da ma rer mais dina wut airport manako no bu jël airport dina la jël airport def na 1 an jënduma airport yi c'est pas parce que awma xalis mais ça fait 1 an musuma la jatt airport yi musuma ko laj musuma wax né wa waro nga ma def li waro nga musuko def ak yenen ak yenen sutura te bopam tamou mo di wax ci public nak sauf si je suis en séminaire tout mais tay fa rek mo wax ñepp bax ngi ni ta xamna ni buñu yalla jappalé maam lu ma corriger ci man parce que juste matuma dama xawa tang tuti mais suñu yalla dina rafet inshallah dina sam dabal ba ngeen ñaanal ñun ñepp nak yeen ñom ngeen ñaanal way tatu len monsieur Modj way no xaaral nak ma dem ci madame Modj nak parce que deg na jour boko waji xolé puisque mom tam duko pisat deg na waji da ciokotan xolam rof ko tangay salibateri lo leni re dorna la 1-0 de fokh nga rimbax koko Monsieur Modj néna da la doon top tank ak tank lu la gëna neex ci mom man na wax jiko jiko toba ak yewak néna jiko be ko gëna neex ci mom jour ba ngeen jëkke gisante jour ba mu la jëkke xol xol ma may wax ak yow de lan mo la jëk ciokatan ci mom no neena ma fay ko ko wa pour mu wax mako est ce d'accord ngeen lolu d'accord ngeen lolu Bye.
Oh yeah, summer, I don't know. My love.